dama sant ci def vidéo bi ma ne dama koy def ba mu di sax ñaari vidéo lay doon ndax gars yi dama bëggoon wax ci li nga xam ne moom la gars yi ne moom la ñuy créer suba mooy journée sans presse journée sans fen ñun buñ sañoon da ngeen ñu koy defal 50 ans sans presse xanaa xamu leen ne seen presse bi presse Sénégal bokk na ci presse bi sénégalais yi gën a ci bi àddina bi maanaam population yi presse yi nga xam ne moom lañ gën a jéppi bu Sénégal ci lañ bokk presse boo xam ne si maanaam diaboliser fen yéen bu ngeen ñu defalut bu ngeen defut xëyit yàlla xam na ne man xaw ma kañ laa gëj a lire journal man sans limite laa nekk temps yi Walfadjri ay Seneweb maanaam site en ligne yi ci laa nekk temps yi nii te site en ligne yi moom nee nañ bokkuñu si seen affaire yooyu noonu man ñoom laay xool di xool de ak TikTok bii patriote yi di jël information yi di ko dugal wel boo duggee ci internet bi patriote da ngay gis information yi dañ koy partagé wel temps yi li ñuy informé boo bëggee man su ma barke alxuraan su ma bëggee information léegi damay dugg Facebook wala ma dugg TikTok ma xam lan moo xew maanaam bu fekkee am na ko wax toj foofu laa koy xamee ma dem xooli lan la wax bu dee am na loo xam ne si génn na ci gars yi laa koy xoolee mais ay journal yii man xam nga kan moo amati seen temps xanaa woon am na journal yoo xam ne dem nañ fay dégg naa fay nañ maanaam tëj nañ seen i porte lan moo tax ñu tëj seen i porte ça veut dire que lay tubaab yi ñoo réew ak seen yuuxu yi ça veut dire que ne maanaam jaayatuñu kenn jëndatut gars yi jëndatuñ journal kenn jëndatu journal ngeen ne da ngeen xëy da ngeen def journée sans presse kooku seen bëgg la de kooku yéen a koy yëg li ci ëpp yéen a koy yëg weccat bi daan ñëw ci yéen moom moo dul ñëw rek bu dee am na weccat bi daan ñëw ci yéen presse yi nga xam ne si nii ñoom ñoo tëj wala yi waaj a tëj lan moo tax Macky Sall jóge fi même pas 4 mois ñu ne dañuy tëj xanaa dafa am xaalis bu ñu leen daan jox pour ñu koy fayee seen i employé fañ daan robinet bi ñu daan jëlee dafa tëj ngeen génn di mbéraara bi loolu gàcce la sax dégg naa ma dambal ma nga ca émission may mën a nduur ba yow loo mën a wax na nga ko assumé rek pelante maître Bamba kii bi pelante bi ñëwee di ngeen xam ne lépp dëgg la ak rasulaay te dégg naa ñu ngi defar prison bu bees prison bu bees bi li may imaginer ci prison bu bees bi li ma ci bëgg dinaa ko wax ci vidéo bii may waaj a defaat prison bu bees bi li ma ci bëgg ci vidéo bii may waaj a defaat nii ci laa koy wax ndax su lu intéressant la lu am importance loo xam ne si ni moom laa bëgg naa naan lu importance sax lu am importance laa bëgg maanaam ñu def ko ci gars yi xaar leen ko ci deuxième vidéo bi. gars yi maa leen di leen ziaraat avocat Sonko la maa leen ziar yéen ñëpp gars yi vidéo bi may bëggee def dama bëgg a def ci maanaam gars yi dafa am benn affaire boo xam ne si moo xew mooy ci li waa APR keroog bi gars yi defee changement wu magistrat yeeg affectation yeeg ñoom seen yooyu semblement la ko gars yi di wax bi mu amee waa APR ñoom rek ñoo def communiqué ci parti politique di wax ne gars yi dañuy def chasse aux sorcières may leen ginnaaw xam ngeen ne ay sorcières ngeen rek baax na xam gars yi xam ngeen yéen pour yéen ñi xamul lan mooy sorcière mooy dëmm maanaam rëbbum dëmm daal maanaam rëbb dëmm comme ni ko Mollah Morgun doon waxee sorcière mooy dëmm pour yéen ñi xamul sorcière waa APR nee nañ nguur gi dañuy bëgg a commencé seen ay chasse aux sorcières maanaam nappatu dëmm yi daal te léegi ñoom nee nañ ñooy dëmm yi mais léegi naa xamoon ngeen ne ay dëmm ngeen woon da ngeen doon naan dereti gars yi rek baax na léegi nag li leen tax a wax laa leen bëgg a leeral mooy keroog bi gars yi di installé maanaam conseil supérieur de la magistrature bi ñu di ko def di yóbbu kii yeeg yooyu dafa am benn cour boo xamante ne nii moo war a remplacer kër yi cour boobu noonu Macky Sall moo ko voté lu woon maanaam bi mu fi nekk lañ ko voté woon ba taxawal ko ba pare bu kenn ne ñii ñoo ko taxawal maanaam Macky Sall moo ko taxawal ba pare ñoo ko voté lu bi fi Macky Sall nekk lañ ko voté assemblée ba mu taxaw ba pare léegi nag lenn moo desoon mooy membre yi nga xam ne ñoo ci war a nekk pour mën a topp gars yi nga xam ne ñoo sàcc xaalis réew mi léegi nag dañ koo taxawalaale nag maanaam membre yooyu keroog conseil supérieur de la magistrature bi mu am gars yi dañoo taxawaale loolu léegi ñoom ñu ne léegi sas bi day bëgg a commencé quoi nga ñeneen nañ ay sorcières lañ chasse aux sorcières ministre bi génn mooy ministre Ousmane Diagne daal di wax ne am na benn ba léegi nii lii Macky Sall moo ko fi defoon daal ne am na benn prison boo xam ne si nii maanaam ñi ngi ko doon tabax 2 junni nit la doon jël ak juróomi téeméer 2500 personnes la doon jël la war a jël mu ne pare na ak 90% maanaam tuuti moo ci des mu pare
mu ne tuuti moo ci des mu pare léegi nag prison boobu noonu ñoom ñoo defar seen prison man damaa bëgg prison boobu noonu xam naa prison bu mucc ayib la war a doon ñu jël ña nekk rëbës maanaam prisonniers yi nekk rëbës jamono ji ñu toll yàlla leen yàlla génne ñu yóbbu leen ci prison bu bees bi ndax xam naa ne prison bu mucc ayib lay war a doon léegi ñoom prison bi nga xam ne moom lañ def moo nekk rëbës ñu yóbbu fa waa affaire yi maanaam prison rëbës bi nii buñ génnee ña fa nekk ñëpp yóbbu leen ci bu bees bi xam naa mooy gën a mucc ayib ñoom ñu yóbbu leen rëbës waa APR la ñu yóbbu rëbës bu leen jaawalee li ma wax waa APR laa bëgg ñu yóbbu leen rëbës ñi ci jàpp nañ leen yóbbu rëbës loolu laa bëgg loolu mooy sama xalaat te mbel ji ngeen gis yëpp mooy lan cour bi ñu taxawal membre yi nga xam ne moom lañ fa def ñu ne léegi ñoom danañ leen chasse aux sorcières ma ne kuy sorcière bi ñoom nee nañ ñooy sorcière bi waa APR xam ngeen lan mooy sorcière pour yéen ñi ko xamut dëmm Abdou Bara Dolly sax ñëwoon na dégg naa dañ ko faa yuuxoo ba mu daw ñibbi. vidéo bi dama koy def ci li nga xam ne moo xewoon barki démb le 10 août ca Mbacke Bari Jolof mooy màggal gi nga xam ne si sama waa ji moo ko fa doon woote muy màggalu départ bi nga xam ne ba sëñ bi di dem ca liggéey ba sëñ bu mag bi maanaam maam borom Touba bi mu dem ca liggéey ba départ bi le jour boobu noonu le 12 août le 10 août Cheikh Thioro di ko màggal ca Mbacke Bari Jolof màggal gi nag daaw maa nga fa woon màggal ga ren ni ma ko gisee nii dama cee kontaan barke Serigne Touba dama cee kontaan may remercier nag Pastef yëpp Pastef yëpp laay remercier xam nga la moo tax may remercier waa Pastef sama waa ji maanaam day sama xarit boo xamante ne nii maanaam damaa amul ci moom sago bi may gis vidéo yi ak photo yi sama xol bi dafa sedd sama xel mépp nekk fa barke alxuraan ma kontaan ci niñ ko def quoi niñ sagalee sama waa ji muy Cheikh Thioro Mbacké niñ ko sagalee ñëpp ñëw màggal gi fees del responsable Pastef fu mu nekk ñëw am ñoo xam ne sax bokkuñu Pastef ñëw may remercier nag waa Pastef Touba bu baax a baax waa Pastef Touba seen taxawaay gis naa ko da ngeen a fanaan yi ñoom Nabou Faye ak ñoom Mor Diop gaa yu bëree bëri Maam Koor Ndiaye gaa yu bëree bëri ñëpp dem fanaan yi gaa yi man waxumal Cheikh Thioro de mais man rek aw ma seen fay laa la wax nii man aw ma seen fay ndax affaire bi ma ko gisee dafa nice man damaa bëgg lu rafet damaa bëgg lu baax gis naa fa tam ay tiktokeur yu bëree bëri mel na ay Kayre ay Azura ñu bëree bëri gis naa leen fa tamit mu doon lu nice ba ci ñaaxarañ loo al toppe boobu noonu gis naa ko fa mu doon lu nice dafa rafet màggal gi nii dafa rafet barki alxuraanu karim kontaan naa trop Abdou Bara Dolly sax ñëwoon na dégg naa dañ ko faa yuuxoo ba mu daw ñibbi lu mu fa doon wut laa xamut leer na ma ne invité wuñ ko daa buroxlu xam nga moom temps day forcer boppam dañ ñuy forcer boppam kenn leer na ma ne invité wuñ ko ndax moom du wax ak Cheikh Thioro yow koo xam ne doo wax ak moom turam sax booy def émission doo tudd turam kooku naka lay ngi watee ak màggal nga def sa koppate bu mel ne poto chambre nga ñëw toog waaye patriote ak ñoo mat maanaam boo leen tooñee patriote boo leen tooñee xamuñu fu ñu war a fayoo de ñoom fuñ la jekko fayoo fuñ la jekko fa la ni fayoo te noo baadoo la booy patriote yi yéen a sikk leer na ma ne loolu Bada Ndiaye ko organisé woon Bada Ndiaye leer na ma ne yow génnewu ma la ci loolu sikk gi nga sikk moo ma jaaxal yow waaye nice na nag li ma fa gis moom tubaarkàlla gars yi am na ay rumeur yu ma fay dégg tamit yoo xam ne si xew na fa ci entre Khoureychi ak Abbas dégg naa gars yi di blâmer tiktokeur yi nga xam ne ñoo fa demoon naan na leen pro yamaleeg affaire yooyu noonu gars yi damay waxati damaa amul information yu solide yu leer moo tax attaqué wu ma leen mais kon seen kaw laa jëm gis nga procès bii kafuma si réew ma ci aw ma ci xarit aw ma ci àndandoo lu ci waay nekk sama xarit kalan jël kii mbëkkale kii boobu moom du ma ko d'accord day jeex de xaw ma nag damaa gis gars yi di ko bind Facebook rek démb ba tey gis naa ñaari nit ñu posté ko mais ma ci amee lu ma leer moom sama gars yi damay ñëw de procès bi moom kafuma ci réew ma ci moom man du ma fi influenceur moo tax xuloo bi fi influenceur yi doon xuloo jamono ji ci ginnaaw man dama ne ginnaaw man défenseur laa man défenseur procès bi laa du ma influenceur sama yoon nekku ci xuloo influenceur yoonu défenseur nekku ci loolu moo tax participer ma ci man du ma influenceur défenseur procès bi laa képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jalgati procès bi mooy nga nekk ci biir moo xam comme nga nekk ci opposition bi man damay jàmmaarloo yoon loolu la
kese nag ngeen baal ma dégg ngeen défense rek samp ba dëgër